بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe Sourate Youssouf seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci ay taxaw seetlu yoo xam ni ak di nettali lii nga xam ne mooy histoire Youssouf alayhi salaatu wasalaam di ko jaare ci saar bi nga xam ne moom la ko yàlla tudde muy Sourate Youssouf ñu yemoon nag ci bi nga xamee ni ndaw si te mooy soxnas kilifa gi nga xam ne moom la Youssouf nekkal ci biir palais bi ci Égypte te kooku ñu koy wax Azizu Misra mooy kilifa waa Misr maanaam ministre boobu nga xam ne moo yor économie Égypte yëpp kooku soxnaam bi muy sàkku Youssouf di bañ foofu la ñu yemoon bi mu ko waxee hayta laka maanaam jublusil ci man Youssouf ni ko maadallah maanaam boo ko doon firi ci wolof mooy yàlla tere yàlla na ma ci yàlla musal Youssouf ni man maa ngi daw ci yàlla na ma yàlla musal ci lii nga bëgg ci man loolu benn la beneen bi mooy mu ko innahu rabbi maanaam moom sama kilifa la ahsana mathwaaya maanaam kii nga xam ne teral na ma defal ma njëkk defal ma lu rafet tey ma koy wor ci soxna loolu du lu mën a nekk léegi waxoon nañ tamit ci walaqad hammat bihi wa hamma biha maanaam ndaw si moom ittewoo na Youssouf kooku kenn wérante wu wante ittewoo Youssouf ci ndaw si nag foofu la borom xam-xam yi di wuute ñi ne neen aslan Youssouf dafa maanaam amul génnuk ittewoo ci Youssouf maanaam ci ndaw si Youssouf amul génn ittewoo gu ne ci xol bi ngoo xam ne moom la ittewoo ndaw si ndaxte premièrement moom dafa gis li ko yàlla wan nee nañ foofu nag yàlla dafa ko indi kanamu papaam muy màttu maanaam papaam di ko jàjj pour di ko jàjj ci mu bañ a def lii maanaam di ko ñaax ci mu bañ a def di ko jàjj ak di ko menacer ci ni naan ko boo ko defee ñu bare bari wax nañ loolu en tout cas daal li am ba am te mooy li wér mooy am na lu mu gis lu jóge ci boromam loo xam ni lu ko yàlla wan loo xam ne loolu moo ko tee am def boobu maanaam lan est-ce que moo ko tee am wuyu ndaw si wala loolu moo tee hëmm boobu maanaam ittewoo ndaw si nekk ci moom ñi ne nañ ndaxte ñi ne nañ ittewoo na ndaw si wante li tax àggul ca moom mooy lim gis ñi ne nañ ittewoo sax dafa amul ittewoo ndaw si amul lu tax ndax dafa am lum gis lu ko yàlla wan bu dul woon ak loolee ko yàlla wan kon dina am ittewoo ci ndaw si ma wax ni am na loo xam ni buñ ko seetee ci dundu doomu aadama ñi nga xam ne ñoo gën a maanaam ay nitu ordinaire waxuma la yonent ñun ñii rek kenn ci ñun ñii rek koo xam ne dangaa amoon 14 ans fukki at ak ñeent mu am ku jigéen ku la jël ci këram yar la fa di la yar ba ba ngay am fanweeri at ba ngay am fanweeri at ak ñett kooku yaay sax nga koy woowe wala da nga ko wax tànta au moins que da nga ko wax tànta doo ko sàllalu kooku ñu dem ba benn bis nga yéem ko mu naan daf lay sàkku te kat mi ngi borom këram ci biir kër gi kooku loo koy tontu ak fi borom këram jaar ak yow ak moom fi mu jaar ak yow ci jaral la loo koy tontu maanaam loo saggan ci wàllu jigéen loo saggan ci wàllu yàlla li ngay tontu mooy da nga naan ko déet wax ak même boo ko bëggee sax yow moom mbëggeelu ndaw si moom du tàbbi sa xol ndaxte kii yaay nga ko jàppe bi ngay soog a ñëw ba léegi ak tamit teraanga gi mu la defal loolu mus ta nekk sa xel
kooku est-ce que dana yell ci ab yonent koo xam ne yàlla jox na ko yonentam ba pare yàlla dafa tëje aaya bi daal ni innahu min ibadina al muxlasin ñi nga xam yàlla fi ne sellal leen nga xam ne iblis dafa ne ñii mënulu ma leen dara kon kooku yaakaaruma ni moom mooy am ittewoo ci ndaw si foofu nag léegi mu des nag wahamma biha léegi wahamma biha bi nag kon ndax yaa neen wahamma biha ñu ni danga naan wahamma biha lawla an raa burhana rabbi maanaam Yuusuf ittewoo na ndaw si maanaam ittewoo na ndaw si maanaam ittewoo na ko budul woo nag mi ngi mel koy nga ni tey day daanu naa ci kàmb gi budul woon ak li ma diw xëcc tey da daanu woon naa budul woon ak liñ ma jàpp kon léegi lawla an raa burhana rabbihi moo indi hamma biha kon maanaam dafa mel danga naan dafa mel ne dafa ni lawla an raa burhana rabbihi la hamma biha léegi nag mu am ñoo xam nee nañ lawlaa jawaabu lawlaa du jiitu lawlaa tontom du ko ji ndaxte lawlaa mooy xarfu imtinaa li wujud ne woon naa ne xaraf la woo xam ne fu mu ñëwee dafay tere dafa am lu muy tere loo xam ni ñàkk amul mbir moo xam ni li tax loolee amul dafa am lu fa nekk maanaam wa hamma biha lawlaa an raa burhana rabbi léegi lawlaa gi dafa nekk imtinaa dafa ñëw di tere lan lay tere mooy hëmm gii lay tere léegi li wujud lan moo fa nekk moo tax mu koy tere mooy ru'yatu burhaani rabbi lii nag xam naa ni dana xaw a niveau tuuti mais ñi nga xam dañoo xam naxu ittewoo ko ñoom dañ ko ittewoo wante daal yàlla nee na wastabaqal baaba wa qaddat qamisahu min dubur maanaam ñu njëkkante buntu ba ñu njëkkantee buntu ba nag maanaam Yuusuf moom ma ngay daw ca buntu ba ngir génn ndaw si moom it ma ngi koy topp ngir bañ Yuusuf génn ndaw si dem ba jot Yuusuf daal di téye ci mbum mi féq ko mbum mi daal di xotteeku loolu daañ ci jànge ni Yuusuf bañ gi mu bañ ba mbubbam sa xotteeku bu fekkoon ni Yuusuf dawul bu baax ndànk rek lay daw maanaam ak terewoom ak bañ gi mu bañ nekkul lu tarul maanaam du bañ gu foor a foor daal da mi ngi xaw a bañ tuuti kon du mën a xotti mbubbam kon bu téye ci mbubbam xam nga bu ñu téyee sa mbubb ngay daw di feqatu am na nooy daw gu woyof sa mbubb du xotteeku kon mooy ni kon yow liñ bëgg nga ñëw wuyu ko bu fekk boo ko bañ gi soriwoo ci wante ñu dem bay téye sa mbubb di xotteeku mooy kon yow fañ la xëcc jëme foofa moom bañ gu méttee métti nga ko bañ gu tar lool ngay bañ loolu la ñuy jànge ci wa qaddat qamisahu min dubur ba pare xotti gi mu ko xot ci gannaaw mooy wan ni Yuusuf moo jiitu ndaw si topp ko comme nag Yuusuf moo jiit ndaw si toppi ko kon Yuusuf moo doon daw ñu fekk boroom këru ndaw si ñoom ñaar ca buntu ba wante xoola ci saasi rek ndaw si xam nga ku ne ci erreur ñaare lu ci bare bari mooy jëkk a wax maanaam day wax te kenn laaju ko ku ne ci erreur lu ci bare bari ñaar ñuy boole si da ngay xool rek ki ciy jëkk a wax kan la ki ciy jëkk a wax te waxoo ko waxal lu ci bare bari kookoy ki def erreur kookoo tooñ ndaw si kenn laaju ko dafa ni tëll rek jaleñ fekk fan borom këram
daani ko maa jazaau man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw adabun alim lan mooy fayu ki nga xam ne dafa ñëw fekk sa borom fekk sa soxna mu namm ci moom lu bona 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 bon bëgg koo sàkku kookee lan mooy fayam lu dul ñu tëj ko kaso wala ñu mbugal ko mbugal metti foofa nag li wolof di wax weddil mbaa nga taq Yuusuf bu noppi woon topp ak yaru teem rek noppi kon den naan ko yow la kon mën nañ koo rey sax wante fii Yuusuf foog mu défendre boppam loolu mooy léeg-léeg buñ tegee ci yow ay tuuma bul ni ñooñ kay man daal damay noppi rek ñoo xam ne bàyyi naa leen yàlla déedéet am na foofu de boo fa tolloo da ngay weddi wala ñu taqal la rek am na foo xam ne boo fa tolloo moo tax am na fa yàlla di wax ci alquran ni wa yadra'u anha al'adaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu la min alkaadibin bu fekkee dafa am koo xam ni dafa ni man de sama soxna fekk naa ko muy def naka sadul noonu moo keneen ku góor mu indi wax ay seedeem nga bu ko waxee ci wàllu rëbboo ci li'aan bu boobaa nag yàlla dafa naan soxna si benn nga weddi wala ñu rey la yow sa bopp moo tax yàlla ni wa yadra'u anha al'adaba an tashhada maanaam shahadatuha bi arba'a shahadatin billah moo koy jañal mbugal mi bala ñoom waxal weddil waxal wala ñu mbugal la Yuusuf tamit fii dafa défendre boppam daan ni hiya raawadatni an nafsi déedéet moom li mu wax amul de moom moo ma doon sàkku walif sama bopp maanaam moo ma doon sàkku man sàkku ma ko de moom moo ma doon sàkku kon léegi ndaw si nee na borom këram Yuusuf moo ma sàkku Yuusuf nee na ko déedéet moom moo ma doon sàkku léegi kan mooy atte yàlla ni wa shahida shahidun min ahliha ñi nee nañu mu am ku bokk ca ñoñ ndaw sa mu am ku bokk ca ñoñ ndaw sa koo xam ne moo seede ñi nee nañ kooku nag xale la bu ndaw xale maanaam bu ndaw a ndaw la Ibn Abbas wax na ko Abu Hurayra ak Hilaal ibn Yasaaf ak Xasan al-Basri ak Saïd ibn Jubayr ak Daxaak ak Ibn Jarir ci moom sax ñooñu ñoom nee nañu xale la woon ñenn ñi nee nañ déedéet doon xale góor la maanaam nit ku góor gu waxambaane nit la ku mag la kooku du xale mag la wante daal li ci mën a am mooy am na koo xam daal seede na ku bokk ci ñañ ndaw si moom moo ni léegi nag yéen seet leen mbub mi Yuusuf soloon in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin léegi nag moo ni xool leen bu fekkee ne gis ngeen ni chemise bi kat Yuusuf li mu soloon bolog bi mu soloon dañ koo xottee ci kanam kon jàppal ni ndaw see wax dëgg Yuusuf moo ko doon sàkku ndaxte bu boobaa mooy ne kon Yuusuf daf ko doon sàkku ndaw si di bañ ñoom ñaar ndaw si di jañ Yuusuf ñuy jañante di ko di jañante ba Yuusuf ba ndaw si xotti mbubbam ci kanam bu fekkee na gis na ni xotteeku bi ci gannaaw la nekk kooku dan naan ndaw si moom mooy fen Yuusuf mooy ki wax dëgg ndaxte kon dan naan Yuusuf moo doon ndaw si di ko jàpp far jot mbub mi xotti ko falamma raa qamisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim yàlla ni falam ba mu xoolee maanaam aysu misr ba mu xoolee kilifa googu ba mu xoolee
chemise bi gis ni ci gannaaw lañ ko xotti mu ni lii de seen pexe la yéen jigéen ñi seen pexe la de hada innahu mu ni innahu naka moom mooy li nga xam ne mooy mbir mi rek schéma bi am nii min kaydi kunna de kooku seen ay pexe la inna kayda kunna azim inna kayda kunna naka seen pexe azimun lu mag la wante xoolal léegi da ngay dégg ñu naan alquran ñu naan yàlla nee na jigéen pexeem dafa rëy inna kayda kunna azim maanaam du ni yàllaa ko wax asalatan déedéet yàlla daf ñuy nettali daan ni qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim kon inna kaydakunna azim du waxu yàlla de waxu ki nga xam ne mooy kilifa Égypte la yàlla nettali ñu ko wante léegi da ngay dégg ku naan jigéen moo bari pexe xoola moo tax yàlla nee na inna kaydakunna azim déedéet bul ni yàlla nee inna kaydakunna azim déedéet da nga naan yàlla nee na qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim noonu yàlla moo tax booy istidlaal booy ci alquran boo naan yàlla nee na xoolal ni mu tëddee aaya bi ni mu tëddee ak la ko jiitu ba pare bala nga ni yàlla nee na fokk nga parce que loo xam ne qissa la yàlla moo ñu koy nettali daani diw daani moom nee na kon booy waxal ni yàlla nee na moom nee na kon inna kaydakunna azim yéen ndaw si kilifa Égypte azizu Misr moom moo ni ko lii yéen seen pexe la yéen jigéen ñi seen pexe màgg la mu bàyyi fa ndaw sax mu bàyyi fa soxnaam daan Yuusuf lenn nag laa lay xamal mooy lii bul ko wax kenn a'rid an hada fàtte lii dëddul walif lii maanaam lii fàtte ko bul ci waxati te bu ci waxtaan ak kenn tamit nëbb ko te loolu wax dëgg yàlla mooy li nga xam ni moo gën a maanaam ci kilifa la te scandale mel ni ak Yuusuf ñoom liñ ko ji ci teraanga kon yaakaar naa Yuusuf kuy war a mën a noppi la ba pare mu daal di delsi ci ndaw si daani ko wastaghfiri li dambiki jégguloo ci sa bàkkaar bi nga def innaki kunti min alxaatiin jéggulu kan lay jéggulu ñoom dañ doon jaamu xërëm wante Ibnu Kasir nee na wax na ci bidaaya bi on nihaaya daani ñoom dañ daan jaamu xërëm wante amoon nañ pas-pasuk ni yàlla moom mooy baale moom mooy mbugale xam nga yéeféer yi jaamu xërëm ñu bare bari nee nañ ñun suñ xërëm yi li tax ñu koy jaam mooy pour ñu àggale ñu ca yàlla kon ñoom yàlla moom subhanahu wa taala ñépp a ko xam amul kenn ku naan yàlla amul déedéet yàlla amul ba pare yow nga teg ko ci ndax danga koo xamul loolu amul yàlla ñépp moom kay xanaa bona fi nekk kay nga ni man xërëm bi laa jaam wante yàlla subhanahu wa taala amul ku ko réere kenn réerewu ko mu ni ko wastaghfiri li dambiki innaki kunti min alxaatiin mais xoola nañ ñëw ci innaki kunti min alxaatiin néew ko min almuxtiin dafa am lu naan axtaa ak xataa axtaa mooy juum na xataa mooy lii moo ko tey mooy tayeef lii xam nga axtaa muxtiun mooy ismu faa'il bi muxtiun léegi nag boo nee xataa xaatiun kii nag comme ndaw si lim def moo ko tey mu ne ko innaki kunti min alxaatiina njumte li yow yaa ko tey maanaam jum gu rëy kon xataa ñaare alxaati nee naa bàkkaar boo tay la def ko ak caay-caay goo xam danga koo tay def ko moom la naan xaati bu dee mbooloo ñu ne xaatiina ñu ngi ko jëlee ci xataa bu fekkee nag axtaa muxtiun lay doon moo tax xoola yéefee yi nga xam ñoo nekk safara yàlla dafa ni wala taamun illa min gislin laa yakuluhu illa alxaatiun néewul muxtiun ndaxte muxtiun teyuñu ko xaatiun nag ñoom ñoo ko tey
xoolal ci amana rasulu lu yàlla wax maanaam jul nga ni rabbana laa tuaxidna in nasina aw axtana gis nga axtana kon axta muxtiun mooy ismu faayil bi newul aw xatana parce que xatana yaa ko tey axtana nag mooy teyuñu ko yàlla boo ñu jàppee bu fekkee dañoo fàtte wala ñu def lu ñu teyul yàlla ni loolu nangu naa ko maanaam defal naa leen loolu moo tax comme nag ndaw si lii moo ko tey ak caay-caayam le mënu ko innaki kunti min alxaati dinañu jàng ca kanam Yuusuf ay magam la ñu defoon buñ koy rëccu dan naan inna kunna xaatiin néew ñu muxtiin ndax ñoo tey lañ defoon Yuusuf maanaam yaa abana astaghfir lana inna kunna xaatiin dina ñëw incha allah foofu nag ndaw si kon léegi déjà jëkkër ji xam na ni borom këram xam na ni kii mooy ki doon sàkk Yuusuf kooku leer nañ wante li yéeme mooy lu tax mu bàyyi waat fa Yuusuf ndaxte mbirum tabia la maanaam xam na ni am na mbëggeel boo xam ni dugg na ndaw si maanaam mbëggeelu Yuusuf dugg na ndaw si maanaam ndaw si bëgg na Yuusuf mbëggeel goo xam ne nekkatul mbëggeelu naturel te loolu boroom këram xam ko ba pare continuer bàyyi Yuusuf ci biir lu tax loolu xam nga boroom keneen na danaan Yuusuf kon yow dootoo mën a nekk ci kër gi ndax sama soxna léegi yow rek la bëgg heure maanaam man mii boroom këram daf may fàtte yow rek la bëgg kon lu tax génneewul Yuusuf ni ko demal ci biti ndax bu Yuusuf demoon ci biti xanaa la affaire bi gën a garaaw nag kon ndaxte ñi ay kilifa lañ ay buur lañ bu Yuusuf génnoon ci biti wóoluwul ni bu ne Yuusuf fa nga nekkoon tax nga jóge fa kon Yuusuf bu waxee li tax mu jóge fi kon gàcceeg ndaw si la day gën a gàcce ànd ak li Yuusuf di nëbb nag mbir mi feeñ maanaam siiw na ci ñoom buur yi maanaam doomu buur yi maanaam jigéen ñi nga xam ne ay prince lañ ci dëkk bi ñooñu yëg nañ ko wante population bi yëguñ ko moo tax yàlla ni wa qaala niswatun fi lmadinati imraatu alazizi turaawidu fataha an nafsihi qad shagafaha xubban inna la naraha fi dalalin mubin wa qaala niswatun la yàlla wax wa qaala mu wax niswatun ay jigéen lu tax foofu yàlla ni waqaala niwul waqaalat te xam nga ni jigéen xaalat ngay wax bu dee benn jigéen ni xaalat fii lu tax yàlla ni waqaala ndaxte baatu niswa dafa nekk amul mufrad baatu niswa amul mufrad niswa ndaxte jamu maanaam dafa nekk benn mbooloo moo xam ni amul mufrad ñu ni comme amul mufrad nag moo tax ñu góoral ko muy mbooloom góor moo xam ni dañ ko maanaam fi'lu bi lañ góoral fi'lu bi wante mbooloom jigéen lañ lu tax ndaxte mbooloom jigéen lañ ñoo xam ni bariwuñu ndaxte doomi buur yi ak ñoom jigéen ñi soxnas buur yi soxnas prince ya fa nekk notable yi ñoom ñoo koy waxtaane wante du population bi nee na moo tax yàlla ni waqaala niswatun mu daal di góoral fi'lu bi ci boppam jëf ci wante niswatun mooy ay jigéen nee naa lu tax mu jigéen mu ni waqaala ndaxte ngir ñaari mbir borom xam-xam yi nee nañ ndaxte niswa amul mufrad ñii neen lu tax mu jigéen lu tax ñu góor ko mooy jamu la jamu nag amul mufrad amul jamu nag mën nañ ko jigéenal mën nañ ko góoral wante li am ba am mooy jigéen ñi nga xam ni niswatun fil madina bariwuñu te ñooy notable yi prince yi mu ni imraatul aziz de turaawidu fataha azizu misr kilifa Égypte goog yi ministre ba moom day ma ngay sàkku xool néew ñu day sàkku de ma ngay turaawidu dañ ko jël mu indi fi'lu mudaari newul raawadat fataha
dafa ni turaawidu moom de ma ngay sàkku comme Yuusuf a nga biir këram kon kii bis bu nekk ma ngi koy sàkku ndaxte Yuusuf ma nga biir kër moo tax mu indi feelu mudaari mu mel ne luy continuer la ak it mel ne loolu ma ngay am nii ba léegi nii ñu ni diw de moom gisoo leera nga ne diw de ci diw de jokku ji diw de ci benn xayam lay sëgg rek xam nga ci benn xayam lay kon loolu luy am la par bis bu ne ñoom nag loolu lañ ko wax noonu lañ ko defee ñu moom de xoola mu ni turaawidu fataaha ma ngay sàkku xaleem ba xam nga newuñu turaawidu rajulan dañ koo bëgg a gàcceel daan ni turaawidu fataaha xaleem boobee xaleem ba nga xam moo ne ci biir këram moom ma ngi koy gàcc ma ngi koy sàkku kooku day xadu shagafaha xubban Yuusuf maanaam xaleem boobee muur na ko ba mu fes dell mbëggeel xam nga dañ ni shagaful qalbi mooy mooy mbëggeel moo xam ni dafa ñëw nekk couverture xolam mooy ab mbëggeel dafa mel ne ndaw si ak Yuusuf ni ko jigéen ñi di melal mooy dafa am ndaw si ni mu bëgg Yuusuf mbëggeel googu dafa mujj nekk couverture ci xol bi noonu lañ ko mele la daani moom de mbëggeel gi mu bëgg Yuusuf dem na ba wër xol bi lépp inna la naraaha kii daal gis na ni moom la naraaha fii dal kii de mi ngi ci ak sànku te réer gu wér a wér gu leer nañ amoo looy def lu dul sàkku sa xale bi nga xam ne moo ne si biir kër xam nga loolu muy gàcce gu dëgg yàlla gàcce la ci law si nag falamma sami'at bi makrihinna yàlla ni falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikkinan wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim yàlla ni falamma sami'at bi makrihinna ba nga xamee ni ndaw si Zalixa turu Zalixa moo gën a siiw ci turam mais am na yeneen tur yu ñu wax Robel ak yeneen mais Zalixa moo gën a Zalixa ba mu déggee bi makrihinna ci seen ay pexe lu tax yàlla ne fii seen pexe pourtant ay wax la newul bi kalaamihinna dafa ne bi makrihinna kon ñoom ndaxte baatu bi makrihinna rek moo jekk ndaxte jigéen ñooñu doon wax lan doon wax ña nga doon am lu ñuy ruumandaat pour bëgg a yàq ndaw si kon loolu ñi xam nga kon léegi loolee ñuy ruumandaat di yàq ndaw si kon am pexe la moo tax yàlla wax fexe foofu ndaxte bu yàlla ne woon falamma sami'at bi kalaamihinna kon duñ ci dégg ni ñoom jigéen ñooñu di wax dañoo bëgg a yàq ndaw si mooy kon dañ koy waxtaan nii rek kenn ki wax na yow dégg yënga li ma dégg kii nangam wante ñoom yemuñu foofu dañ cee boole ay façon yi ay commentaire yoo xam ni pour nañu yàq ndaw si loolu nag nekk pexe léegi nag yàlla bu waxee falamma sami'at bi makrihinna ci la ñuy indil benn image boo xam ne kon ci la ñuy xam ni ñu jigéen ñooñee ci biir dëkk ba ña ngay samp ay pexe yoo xam ni ak ci wàllu wax du pexe lu ñuy jëf wante ci wàllu wax ngir yàq ndaw si nga xam ne moo doon sàkk Yuusuf loolu nag feeñ na ci aaya bi ñu ni qad shaghafaha hubban turaawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban xoola commentaire yëpp ñu def ko ci ak yeneeni commentaire loolu lépp day dugg ci bi makrihinna ndaw si ni ba mu dégg seen pexe yooyu nag yàlla ni bi ndaw si dégg seen pexe yooyu nag ndaw si bëgg leen ni kon ñii bàyyil ma am lu ma def ak ñoom comme man moom maanaam ngir ñu xam Yuusuf mi mooy kan ak man tamit may kan arsalat ilayhinna yónnee na ci ñoom pour ñu mu invité leen wante invité wu leen pour teral leen de wa a'tadat lahunna muttaka'an kenn ku ci nekk mu préparé la ak soonuwaay boo xam ne ca ngay soonoo maanaam ay tëddu ay fu ñuy tëdde lu ñuy tooge ay tooguwaay maanaam ay place ay wàccuwaay yoo xam ni mays na cee teral gan
ban demee bañ paree wa aatat kulla waahidatin minhunna sikkiinan kenn ku ne mu jox la paaka nga téye maanaam moom lim denc ci xolam moom dafa am lu mu nar comme ñoom dañoo pexe mu ni bàyyil ma gën leen ëpp pexe nag kenn ku ci nekk mu jox la paaka nga téye daal lay indil ay furu teg la sawet ma di kaf ak ñoom nag daan Yuusuf daa dugg ci biir daan Yuusuf génnal fii nga maanaam comme Yuusuf moom maanaam xale la boo xam ne luñ ko digal mu def mën ko génnal ci saal bi demal ci ñoom uxruj alayhinna wa qaalat mu ni Yuusuf mu ni ko uxruj génnal alayhinna jëm ci ñoom ndaxte xam nañ ni ñoom bu ñu gisee Yuusuf li dal moom Zalixa lu ko raw moo leen di dal te ndox noonu la amee yaani falammaa ra'aynahu bañ ko gisee nag akbarnahu dañ koo màggal ca kaw a kaw a kaw wa ñuy xool Yuusuf di ko xool te kat li ñuy xool Yuusuf ñi ngi dagg seen ay baaraam dagg seen ay loxo yaakaar ni pom ak orange lañuy dagg wante li ci yéeme mooy dagg gi ñuy dagg deret ji di tuuru lu toll ne paaka nga dagg ko ba sa loxo dagg yëgoo ni sa loxo dagg na ndax rafetaay Yuusuf bi nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa Yuusuf te Isra wal Mi'raj ba ma yàlla rañaalee gis naa Yuusuf de genn wàllu rafetaay lañ ko jox biñ ko gisee nag ñuy dagg seen ay loxo yaakaar ni ñoom ay pom la ñuy dagg waqul na ñu ni xaasha lillah maanaam loolu mooy boo gisee lu yéeme loolu ngay wax ma hada basharan kii du nit in hada kii daal nekku illa malakul karim kii daal malaaka mu tedd sax nag foofu ma taxaw tuuti baatu in hada illa malakul karim xam nga da ngay gis benn waay bu naan diw dafa ñàng comme malaaka mi ngi mel ne kon la ñu déggoon Umar Sall waxam jooju rek ba muy wax ci affaire Cheikh Nasir da ngay dégg bokk na ci biir waxam mu ni loolu booba dafa booba sama karo maa ngi gis sama karo sëq ma fënd mel ne malaaka boo ma gisee te malaaka dafa rafet te lu tax ñoom nee nañ rafetaay Yuusuf ñu ni kii de malaaka la lu tax ñii ñoo wax dëgg ndax malaaka dafa rafet wante boo ni booba damaa ñàng comme malaaka kon yow jàpp nga ni malaaka dafa ñàng malaaka ñàngul moo tax jigéen ñi ni kii day malaaka la kii day malaaka la mu mucc ayib kii moom xaw ma ka waay malaaka léegi nag ndaw si Zalixa leen xool rek ñuy dagg seen loxo yi Zalixa leen yéen fa dhalikunna alladi lumtunnani fii qaalat fa dhalikunna alladi lumtunnani fiihi yéen lii ngeen ma doon yedde yéen man mi dëkk ak Yuusuf mi yéen benn yoon ngeen gis Yuusuf yéen a ngi koy soog a gis ngeen dagg seen ay loxo yaakaar ne ay pom ngeen dagg ak i orange waaw man mi dëkk ak moom bis bu nekk nag man mi dëkk ak moom bis bu ne ma dëkk ak moom léegi yow léegi est-ce que dañu ma yeddati ci lañ xam ne ci la jigéen ñi xam ne nag léegi nag loola moom ci la dakk maanaam imraatul aziz turaawidu fataha loolu amatul moom ndaxte mujj na kenn ku ci nekk nag yaa ngi koy xëccoog ak Zalixa kenn ku ci ne yaa ngi bëgg Yuusuf ñëw ci yow kon Yuusuf vraiment yàlla nattu na ko fii nattu bu méttee ba Zalixa ak si ci ni comme Zalixa xam na ni léegi nag ñun ñëpp ñoo ci yem al musibatu ida ammat haanat musiba moom bu làmbee ñëpp day daal di wayef kon nag bëgg Yuusuf gàcc gi ma ci amoon ñun ñëpp ñoo ko bokk nag léegi nii la gàcc gi na daal di wayef mu naan ni wala in lam yafal ma amuruhu la yusjananna wala yakunan min as-saaxirin léegi nag wala qad raawatuhu an nafsihi léegi nag dama leen di wax leen nañ ñun ñi ñoo fi nekk te xamante nañ
kenn ku ci ne gis nga yéen a ngi dagg seen ay loxo kon nag nañu waxante dëgg man maa ko sàkku te nag bi ma ko sàkkoo dafa bañ te gis nga de fastaasama Yuusuf daa di lànk daa di aaru lànk daa di sengewu naan dafay bañ di fegu léegi nag wala in lam yafaal bu deful maa amuruhu li ma koy digal ci mu ñëw def ak man mu ñëw nekk agsi ci man maanaam bu ma fajul sama aajo ci moom la yus jànna nag dañ ko tëj te buñ ko tëjee wala yakunan te dana nekk mina saaxirin te ña nga xam ne dañ leen di maltraité te ñuy toroxal ñay torox wante xoola boo xoolee fii al balaaxa maanaam xam nga bu njëkk bi dafa nii la yus janan na dafa indi nuunu tawkiid as-saqila beneen bi mu ni wala yakunan mu indi nuunu tawkiid al xafifa léegi lan mooy différence entre parce que nuunu tawkiid bu fekkee nuunu tawkiid bi dafa shadda boobu moo gën a feddali ci wax bu fekkee nuun boo neetee ji la adhabanna ila al madina maanaam giñ naa dinaa dem dëkk ba ak boo nee la adhaban ila al bayt kon léegi la adhabanna bi nga ni dinaa dem dëkk ba boobu nga gën a feddali waaye boo nee la adhaban dinaa dem dëkk ba la adhaban rek kon bon fedd amul moom daal kiiw ci lool nekkul lu ñu feddali bu dëgër kon léegi lu tax ndaw si fii bu njëkk bi mu ni la yus janan na beneen bi mu ni wala yakunan min as-saaxirin léegi ñu ni bim ne la yus janan na kooku moom da ko feddali moom maanaam mooy ni tëj bi moom foog mu am léegi nag ndax dana torox ndaxte ndaw si buggul Yuusuf torox ndaw si buggul ñu maltraité Yuusuf moo tax bi mu ñëwee ba ci affaire maltraité ak torox tànge mu wayafal nuun gi daan ni wala yakunan néewul wala yakunan na loolu benn la beneen bi ñu ni lu tax ndaw si ni wala yakunan na bu njëkk bi ñaareel mu ni wala yakunan ndaxte tëj bi mën na ko pour ñu tëj ko wala yakunan na kooku mën na ko confirmer ndaxte Yuusuf torox tànge Yuusuf nag kooku moom mënu ko léegi nag foofu moo xaw a dégager responsabilité am tuuti newul wala yakunan na mina saaxiri wax ko bi nga xam ni mën na ko te confirmer na ko moom la shadda nuunam daan ni la yus janan na te loolu am na Yuusuf tëj nañ ko kaso léegi torox tàng gi nag amul moo tax assuré wu ko moo tax mu ni wala yakunan rek yamal foofu yam fa mina saaxirin dina maanaam bu nanguwul ak man dinañ ko tëj te dina torox tëj gi nag moom confirmé na ko comme mooy li ma la wax la yus janan na wala yakunan mina saaxirin nag kooku assuré wu ko moo tax mu ni wala yakunan shaddawul beneen noonu gi te Yuusuf toroxul yonent la léegi nag foofu nag Yuusuf lan la wax Yuusuf ni rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin Yuusuf foofu daal di ñaan yàlla nag daan ni yàlla kaso de moo ma gënal ñoom ñii liñ may woo wa illa tasrif anni maanaam ma dugg kaso moo ma gënal moom ñoom ma wuyu leen wante nag wa illa tasrif anni kaydahunna yàlla seen pexe yi boo ma ci dimbalul nga soril ma leen nga soril ma seen ay pexe kon de asbu ilayhinna dinaa jéng jëm ci ñoom de kon de dinaa leen wuyu de lu tax Yuusuf wax li kon léegi Yuusuf wax bi wax li dafay mel ne kon day tegtale ni kon amoon na ak ittewoo ca ndaw sax lu tax Yuusuf ni yàlla boo ma dimbalit ñoom dinaa leen wuyu ndaxte déedéet ba tey Yuusuf ittewoo ndaw si amul ndaxte bu njëkk ba Yuusuf la woon ak Zalixa mu ak nu mën a dem moom yaay la ci Yuusuf moom loolu topp Yuusuf mu ba Zalixa rek mën na cee mucc wante yeneen jigéen ñi nga xam notable dëkk bi
yeneen prince dañ cee dugg nag léegi ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi xëcc Yuusuf yaa ngi bëgg Yuusuf ñëw kenn ku ci ne yaa ngi bëgg lii Zalixa bëgg a def ak Yuusuf yaa ngi ko bëgg a def ak Yuusuf ñëw te kenn ku ci ne yaa ngi sa borom kër ak ñi amul borom kër sax nag Yuusuf daan ni foofu nag Yuusuf wóolootul boppam nag ndaxte ñi nga xam ñooñu dooleeku ci dañoo bari ak ay jàmbur lañ wante bu doon Zalixa rek Zalixa moom yaay la ci moom moo ko yar ñeneen ñi nag ay jàmbur lañ Yuusuf nag ni maanaam man nit rek laa yàlla nit kese laa nag te am na loo xam ni yàlla daf koo koojeeg doomu aadama mooy mbëggeelu jigéen maanaam mbëggeelu jigéen bànneexu jigéen moom yàlla ko ci góor yëpp la nekk foofu nag liñ ciy jànge mooy nit ki doomu aadama matul moo tax mu ni yàlla nag ma musal seen ay pexe boo ma ci musalul dinaa leen wuy te boobaa nag dinaa perte bokk na ca ñu réer ñi nag te ak toroxtàng donc laa ciy jële léegi nag lan la yàlla jëflanteeg moom Yuusuf ak ab gannaaw loola nan la ñu jëflante ak Yuusuf maanaam waa kër Yuusuf waa pale ba loolu ñu jëflante ak Yuusuf mooy li ñuy jël insha allahu rabbi moom foofu la ñuy commencé ci jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in